inna allazina daal gaaya nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñiy jëf saalihaati farataaki naafila yi danañ leen jox seen payoor ba mat sëkk ëllëg ci kanam yàlla te inna naka ñun yàlla laa nu diixo duñu sànk ajra man payoor ak képp koo xam ne ahsana rafetal na amalan ci jëf képp ku rafetal sa jëf ba dajeeg man danaa la fay ba nga rus duma la yokkal lu bon loo defut duma la wàññil lu baax loo def ulaayka yooye gaay lahum aji nekk la ñaan leen jannaatu addinin aljaanaay sax tajri boobu dana daw min taxtihim ci seen ron al anhaaru sew ndeyay ñeent waaye ca xaaj suuf ba ca xaamim jële koy door a firee anhaarun min gayri asinin maanaam sewnde boo xam ne ndox lay doon mu tàngut bii nekk soow bii nekk sàngara yoo xallaw na def na takkaayal leen fiyaa ci aljana min asaawira ci lenn ci ay njara am nañu jàpp ne min gi saayid la ñii ne min gi minam tamid la asaawira jamoo aswiratin min zahabin ci laala moom wurus la wa yalbasuna danañu sol siyaaban yére xuduran yu nëtëx min sundusin ci waluur boo xam ne bu oyof la wa istabraqin ak waluur bu tal bi moo tax ca beneen aaya gi sax da nga dégg mu ne bataayu no min istabraqin muttakiina mbir mu ñu woy sukkandiku fiyaa ci aljana alal araayiki ci ay lal araayik jamoo arikatin ci kaw ay lal la ñuy nekk arab du ko wax dul lal yoo xam ne dafa am ay tànk yonentu bi ne lal ya dana guddee ni diggante suuf ak asamaan saaba yi ne ko nuñ cay tëddee mu ne bouton ngay bës rek mu wàcc nga bësaat bouton rek mu dem loolu kon ascenseur yi ni ñu koy jàngal waaye duñ benn yi ay xusma ñàpp la ascenseur yoo xam ne mën naa nekk 50 étages nga bës rek mu wàcc bësaat rek mu yéeg ak yow yàlla ne ni'ma baax na asawaabu payoor ga ta mooy aljana wa hasuna rafet na murtafaqan ci palaasu yenduwaay te mooy nekk waay ba rek léegi loolu la wax kon gis nga aayaat yooyu yàlla ngi ci wax li mu xadul jullit ñi ëllëg ci aljana yàlla nañu ci yàlla boole li jara ñaan daal te jara sonne mooy nekk jullit te ñaan yàlla dee ca ndax jullit marchandise am forot la keroog ba nga ne jullit laa rek yaag forodeur bu jënd marchandise am forot yéen a yam kooka bu jëndee marchandise am forot dox na diggante moom ak fam koy jaayee ay agent secret dox na fa ay douane ñoo xam ne buñ ko gisee la ma xamoon mu ñàkk ko yow tamit boo ne gëm naa yàlla seytaane ngi taxaw pour yàqal la ko sa bakkan a ngi taxaw ngir yàq ko addunaa ngi taxaw ngir yàq ko bànneexu bakkan taxaw ngir yàq ko ñeenti noon yii la yépp kenn ku ci nekk yaa nga ngànnaayu ba dëgër dara taxut laa jóg lu dul yàqal jullit bile marchandise mu for mile moo tax kon feeg deexagoo ci gëm yàlla rek bul naagu moo tax Abubakar dafa daan wax ne feeg hubbi luñ ma aljana ma dugg du tax ma naagu su ma duggoon sax ñu ne ma entré sama ndeyjoor ba jiitu tax ma naagu mën naa am càmmooy bi fekk ci ndeyjoor bi ma dëppaat yonent yàlla Muusa nee na su ma demoon ba dugg ba toog sax du tax ma naagu sama maam Adama duggoon na ba toog tag mujj ci maanaam génnaat na aaya ji tegu ci muy wadrib lahum masalan rajulayni yàlla nga koy tudd di ci nettali ñaari góor ñu bokk benn baay nekkoon Makka bokk ci Bani Maxzum kenn ka tudd Abu Salmata Abdallah mooy turam Abu Salmata di maanaam dàkkantalam moom nag Abu Salma mooy Abdullahi ibnu Abdul Asad ibnu Abdu Yalilin ku gëmoon yàlla la jullit la mbokkam ma nag mooy Aswad ibnu Abdal Aswad
moom yéeféer la moom nag ñu ne loolu ñoom ñaar ci la aaya ji wàcc ci ab jullit ak ab yéeféer ñenn ñene daal léeb la rek wuy wane benn yéeféer bu ñu tuddee Uyayna ibn Hisn ak mbooloo xam ma ak Salmaan ak mbooloo xam ma Salmaan ku gëm yàlla ak mbooloo xam ma Uyaynatu ku wedd yàlla ak mbooloo xam ma yàlla nag nirale leen nag ñaari góor ci banu Israil ñi bokk benn baay kenn ka di jullit turam di Patruus su ko defee nga xam ne seen mbir yàlla nga ko nettali ci wastaafaati loolu dana ko wax dana ko gën a leeral ci wastaafaati waaye lu ci mën a am daal aaya ji ci ñaar la wàcc ab jullit ak ab yéeféer yu donnoon ci seen baay juróom ñetti junne ci diinaar alal ju bari la yéeféer ba moom jël diinaaram yépp def ko marchandise am àdduna lii mu jëndee koy jaam lii mu jëndee koy tool su ko defee nag jullit ba tamit ñeenti junneem ya mu def ko lépp marchandise am àllaaxira ne daal aljana la bëgg yàlla fayee ko ko su ko defee nag yéeféer moom dafa xir ji nga ko moom li yàlla dogal nag ba mu jeexalee moom jullit bi mu dem ci yéeféer bi bëgg mu dimbale ko en tant que ay mbokk lañ mu ne ko sa alal ja ñoo xemle woon foo ko dugal mu ne ko ma koo dugal ci wàllu yàlla bëgg boo ëllëgee mu fay ma mu ne ko yaa ñàkk fayda ko ndeke gëm nga loola mu ne ko waaw gëm naa ko de mu ne ko man nag loolu gëwuma ca dara kenn mënu laa tere torox du ma la dimbale dara yàlla dogal nag wëlbati mbir ya moom mi lam defoon ci tool yaag jaam yaag marchandise ma lépp xëy yàqu mu ñàkk moom xéeféer ba kii nag lam xas doxe ko ci wàllu yàlla ñàkkut ko ndax loo def ci yàlla rek ñàkkoo ko waaye loo def ci lu duhut yàlla ñàkk nga ko loolu ñu ne mooy sababu nusool bi moom la yàlla nag bi ñuy wax ci nii ci aayaat yi nga xam ne moo dëxëñ loolu nga xam ne moom laa la wax boo demee ca tafsir bu ñu tuddee Xaasin dana la ko gën a leeral ci sababu nusool ba mbaa nga dem ci maraax yi dana la ko leeral moom tamit moom laa lay wax si ni nag moo tax sama borom tofal ca ne wadrib na nga sadd yow yonantu bi lahum ñeeli xéeféeri màkka yi ak jullit ña masalan lépp wa lan la mu ne rajulayni ñaari góor moo tax mu badal ca jaal naa def nañ li ahadihima ñeel kenn ca ñoom ñaar te mooy xéeféer ba jannatayni ñaari tool min a'nabin ci daala moom raisin la tooli raisin wa hafafnaahuma peegee nañ ñaari toolam yooyu bi naxlin ci tàndarma raisin bi tàndarma ko wër wa jaal naa def nañ baynahuma seen diggante saraan mbay mu ñuy dundee mu ci biir tool ba kiltal jannatayni ku mu ci ñaari tool yi le waa ji am muy raisin ak i tàndarma ak i yeneeni xeeti meññant atat joxe na ukuluha meññatam ma walam tasbir wàññeekuut mi nu ci moom say am dara mooy meññ la ba maanaam meññ na lool wa fajjarna balal nañ xilaaluhuma ci seen biir nahran dex yaa ngay sotteeku ci biir tool ya wa kaana nekk na lawoo ñeel ko moom xéeféer boobu ànd ak ñaari toolam yi de xam na ba tey samarun meññant su ko defee meññant moo xam ne ci xeeti garab yi ci la ko jëlee fa qaala wax moom xéeféer ba li saahibi ñel xan dorom bay jullit woo fekk mbir moomu moom yu xaawiroo ma ngay puukarewu ca moom ne ko ana man mi le aksaru maa gën a bëri la min ko ci yow maalan ci halal wa a'azzu maa gën a tedd min ko ci yow ba tey mu xasab ko nafaran ci giir wa daxala tàbbi na nag jannatahu toolam ba boo ko defee nag fekk huwa moom zaalimun aji tooñ la li nafsi yi ñeel boppam ci ak kéeféer comme ñooy fekk tool ba xal ko xaalam ma ngay xool tool ba nag ak nam rafetee kaala mu ne maa azunnu njortuhuma an tabida di xalku mooy di ñàkk haadihi bi tool abadan faw duhut lu fiy jugati wa maa azunnu njortuhuma sax asaata bis penci qaa'imatan di aji taxaw moom daal bis penci sax jàpp naa ne xamut wala in ruddittu su fekkee delloof na ma tamit ilaa rabbi jëm sama borom su fekkoon ne àllaaxira am na comme ni nga ko waxee bañ dem fa ëllëg la aji dan na walaay danaa am xayran lu gën minha te tool booba mun xalaban ci wëlbatikuwaay
danaa am lu gën a tedd lu gën a bëri li ma amoon fii moo tax man laa ji danaa am xayran lu gën min ha ca tool ba mun xalaban ci delluwaay xaala wax na la woo ñeel ko saahibu xandoram bi nga xam ne ab julit la woo fekk mbir moomu moom yu xaawiroo ma ngay tontanteeg moom ne ko ak farta da ngaa weddi bene fii ci buur ba nga xam ne xalaqaka moo la bind tamit ci na mu sa maam min turabin ci suuf te mooy aadama suma min nutfatin topp mu jëlee la ci toqantal mën yu yow mii ci nga sosu sa maam sosu ci suuf su ma sawaaka topp mu xemale la nga gannaaw si mu jël na la sax rajulun ngay góor laakin naa li fi nekk man daal dégg nga waajaay wax ne huwa liy mbir tey mbir allahu yàlla rabbi mooy sama borom de yow weddi nga ko waaye man doo weddi yàlla mukk wala usriku ma bokkaale bi rabbi sama borom ahadan kenn li nga amoon nag da nga ko ñàkk li tax nga ñàkk ko da ngaa gëmut yàlla walaw laa is daxaltu taa ba nga tàbbee jannataka sa tool bi xulta nga wax ba nga koo xéemee ci rafetaay ba au lieu que nga ne maa azunnu an tabida haadihi mais nga ne rek maa sha allahu lépp lu soob yàlla mooy nekk wala laa quwwata li benn kattan di ñu ñaal ilaa billaahi lu dul ci yàlla képp ku gis sa alal mu yéem la ci rafetaay nga wax lii doo ko ñàkk mukk moo gisee sa kër mu rafet waxal macha allahu la quwwata illa billah boo gisatee sa oto waxal macha allahu la quwwata illa billah nga gis say gàtt waxal macha allahu la quwwata illa billah nga gis say doom waxal macha allahu la quwwata illa billah kon de doo xam lu la naqari mukk ci sa alal ja fay gën di yokku gën di sañewu gën di ñoŋewu waaye nag nit ñi dañuy jël macha allahu la quwwata remplacer ko gémmañu bu ko defee xëw cëy nangam ak nangam ku la ne xëw rek am na lu mu daggee ci yow ba xëw ko loolu lépp musiba la cat la yu bon a bon waaye suñ jëloon baat yu bon yooyu ñuy wax yépp remplacer ko macha allahu la quwwata illa billah li ñu xam fay gën a yokku gën a tedd duñ ci am dara lu ñu naqari waaye léegi nag gémmañu waxante rek ak wax joo xam ne du ñaaw a ñaaw la moo tax Omar ibn Khattab moom bañoon na ko ba këram buntu kii kon Seydina Malik imaamu Malik buntu këram da caa bindoon macha allahu la quwwata illa billah nga xam ne saa yu dugg rek mu fàttali ko mu mën a jaar ca loola wax ko ndax kuy wax loola sa alal doo ci gis mukk lu la naqari nga koy wax sa njaboot doo ci gis mukk lu la naqari sa da ngay gën di tedd rek sa alal gën di yokku rek gën di ñoŋe kon nañ bàyyi ëw nañ bàyyi cëy nañ bàyyi yenn gémmañuy baat yu bon yu ñaaw yooya te remplacer ko baat yu baax yii muy macha allahu la quwwata illa billah su ko defee kon ñàkk na léegi nag jullit ba di ko wax ne ko intarin xaaji sulóoma ana man aqalu maa gën a néew min ko ci yow maalan ci halal wa waladan ak doom waaye nag fa asa rabbi amaana sama borom an yutee nii mu jox ma xayran lu gën min jannatika sa tool bi waaw wa yursila mu hebal aleya ci sa tool booba xusbaanan safara xusbaanan kenuy dënn mina sama yu bàyyi ko ci asamaan fa tusbiha mu mujj moom tool ba fa suuf na mujj saidan di detteer salakan boo xam ne bu rattax lay doon loo ci jëati ci ju sax maanaam saidan di kekk salakan boo xam ne bu rattax la dootul nangooti saxal benn gàncax aw yusbiha wala mu mujj maawaha ndoxam ma xawran di aji niis ndox nag tool bu amul ndox doo fa mën a bay dara te su boobaa falan tasatiha attanti loolu la woo ñeel ko talaban sàkku menn pexe moo ko mën a dabaatalee bu ko defee nag woo xuyta teegeef bi samarihi ci xaname xalalam jëpp jëm xamoon ànd ak tool ba lépp ñu peege ko ci lu koy wër di ko yàq moom fa asbaha mujj nag moom borom tool ba yu xalli bu di wëlbati ka fay ñaari ténkam ya ngir ak réccoog perte ala ma anfaqa ca lam dundale fiha ca tool ba fekk wahiya moom tool ba xaawiyatun aji mabb la ala urushiha ci ay kenoom lépp mabb na gàncax gam fa defoon yépp yàqu na ndox ma ñiis du ko defee lam xamoon ci xalal lépp yàqu te li ko yóbboo lépp mooy bàkku ak tiitaroo xalalam foog ne moo ko jox boppam wa yaqulu ma ngay wax ne yaa yëgal ne layta nii xellante woon na man lam usrik moo bokkaale bi rabbi sama borom ahadan kenn walam tàkkun yàllaay wax na nekkut loxoo di ko ñeel fi atun mbooloo yan suróonoo mun dañu dimbale ko min doon laay ku dul yàlla fa toolam baaxal ko ak xalalam ja wa maa kaana nekkut sax muntasiran di aji tere alkande gi dal ci kawam
munu koo tere boppam hunaalika foofale bu ñu xeggee yawmal qiyaam mi muy bàkku naan falaay gën a baaxle foofa de alwalaayatu kilifteef ga lépp lillaahi aji neex la aji sax la ñeel yàlla alxaqu yàlla may aji sax te yàlla moomu huwa moom xayrun moo gën sawaaban ci yool képp ku ko topp ci kooka bu topput keneen yàlla daal boo ko toppee bu la fayee dana niroog dana xuuteeg ku toppul ku dul yàlla bu ko kooka fayee ndem xam na fay wa xayrun moo gën tamit xoqoban ci mujj gu rafet ku topp yàlla sa mujj ni muy mel ci rafetaay dana wuuteeg ku toppul lu dul yàlla lii la yàlla wax ci borom ñaari tool yi borom ñaari marchandise yi bokk bàyyi bokk luñ donn bokk kuñ ko donnoo xem luñ donn kii jël lim donn lépp lebal ko yàlla kii jël lim donn lépp lebal ko àdduna ñàkk na àdduna ñàkk na àllaaxira kii nag yàlla wëlbati na àdduna mu jag mu jaral bi ko tamit jagal ëllëg àllaaxira xam kon li ñuy déggee ci aaya ji loo bañ a ñàkkati lebal ko yàlla ndax yàlla loo ko lebal dana la ko sakkanal dana la ko dencal man ta la fi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu adaafan kasiira te loolu mooy li am solo ko loo bañ a ñàkkati bañ mu jeex na nga fexe jox ko ki dul jeexal ndax maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaq ku bañ a jeexal ngay fexe ba boole ku dul jeexal li nga tuuti daal boo ko boolee ku dul jeexal mi yàlla rek du tuut jeexal ci dara waaye ku jël sa xalal jëmbat ko ci àdduna perte nga nañ jël suñ njaboot gi jël suñu xalal mu tuuti mu bëri lépp yàlla ñu ko dénk bëgg ñu topp ko ca ñu delloo ko yàlla bu ëllëgee yàlla sakkanal ñu ko dencal ñu ko bu ñu fayee rek suñ bëgg nit ñi bëgg waaye jël xalal def ko ci ay meuble yu dul jeex mënoo koo dëkkee jël ay xalal def ko ci oto yu dul jeex mënoo koo war jël ay alal def ko ci ay compte banque rënk ko ci mënoo koo lekk nga dem ba dee duñ ca mën a jot nga pertal sa njaboot perte tamit ëllëg àllaaxira moo tax na yonent daana wax ne nit ñi daal fa mel ni xalal ji ñu leen war a doon moom lañ gën a xiir ci xalal ji ñu war a jiital ci seen bàmmeel kon nag compte banque yeeg meuble yi dul jeexateeg yépp loo xam gën a xiir ci sa kanam te yow sa àllaaxira ga dencaloo ko dara pertement rek la lay jural te da yàgg naa wax ne jal ko yombut lu gën a bëri mooy jal ko ñi jal la ñëw jël li nga jaloon kon loolu nañ ci bàyyi xel aaya ji nag ba mu jeexee yàlla ngi ci tofal àdduna ak nim ñàkkee solo mu koy niraleeg ab taw bu saxal gàncax mu naat lool ba ñëpp xéemu ñu teg ca ay fan mu wow mu mujj ngelaw la ñëw jéri ko noonu la àdduna mel lum la jox rek assuré wut moom daal lum la may muy lu bees bu ko fi ñaari way bees yi yàggee fekk rek mu mujj màgget inal jadidayni ismastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila la borom durée du waxoon te loolu wax ju am solo la ñaari way bees yi buñ ci fekkee sa kër gu bees gii bu yàggee rek kër ga ràpp buñ ci fekkee sa oto bu bees bii bu yàggee mu ràpp buñ ci fekkee sa yére yi bu yàggee maanaam mu ràpp buñ ci fekkee sa jëmm ji sax bu yàggee tamit sa jëmm ji ràpp dootul mën a ci dara kon nag àdduna amul solo ku ko téye jàppoo ci dara moo tax mu ne masalal xayaati meloo dund ba duniyaa bay aji jege tuddee nañ ko duniyaa ngir lim jege ci jeex yàggul li muy yàggadi yaa ko gën a yàggadi li ngay yàggadi sa man ngee gën a yàggadi moom daal ka maayin fa mel ni ki ndox ansal naahu boobu wàccee nañ ko mu ne samaay ci niir yi faxtalata jaxasoo bii ak ndox mooma mu rànkalikoo nag nabaatul ardi gàncaxu suuf bañ jaxasooyee nag diggante suuf sa ak gàncax ga ak ndox ma mu jural la ak gàncax mu naat waaye nag bam naatee fa asbaha mujj na moom gàncax ga hashiman di aji wow teqalikoo ci ay xaajam tadruhu mbir moomu dana jiiri ko ariyaawu ngelaw yi mu mujj nag tasaaroo dootoo ca mënati tus mënatoo koo téyeti noonu la àdduna mel loo ca dajale dana tasaaroo doo ko mën a téyeti boo ca bañee bëggee noppal daal loo ca yor jox ko yàlla wa kaana nekk na laahu yàlla muqtadiran di aji xattan xalaa kulli seen ci lépp la moo xattan ci dencal la loo ko dénk almaalu alal ji wal banuuna ak doom yu góor yi ñoom ñëpp daay noonu ci na mu tamit ak doom yu jigéen taxlib la zinatul xayaati taaru dund la duniyaa bay aji jege maanaam àdduna daal ñaari taar la xam di ko daagoo mooy alal ak doom
ñaar yi ku ko yàlla jox am nga taarab àdduna soo ko delloo yàlla mu jëral la taarab àllaaxira te njëkkee na xalal nag ndax xalal mooy sabab doom xalal ngay mën a am tabax kër ci ngay mën a am bëgg soxna mën a ñu laaj la can nga joxe ñi may la ko nga koy dundal di wéet ak moom ba yàlla indil la ci ay doom waaye nag doom a gën xalal ndax kat doom mën naa meññi xalal waaye xalal mënta meññi doom moo taxoon tey boo fi nekkoon ñàkk doom fu ne nga dem ci sëriñ bu la laajoon milliard sax nga joxe ko ta am doom ndax mooy liy metti li sa dund gannaaw sa dund moo lay dimbale gannaaw bi nga xamee da ngaa tële kon nag almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia boo ca bëggee nag mu jural saraf àllaaxira rek delloo ko yàlla soo ko delloowu rek da nga mujj perte su ko defee nag wal baaqiyaatu way des ya asaalihaatu te nekk yu xiiw ya baaqiyaatu saalihaat nag mooy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi ñii ne baaqiyaatu saalihaat mooy julli juróom yi ñi ne baaqiyaatu saalihaat gën naa yaatu loolu lépp wépp xiiw woo def rek bëgg yàlla dencal la ko te ba nga koy def nga teg ko ci sunna teg ko ci alquran sellal ko rek baaqiyaatu saalihaat la ñoo waxoon ne nag mooy subhanallah walhamdulillah ak baat yooya ñu ne kay subhanallah la baat la bopp malaaka yee yenoo aras ñoo ko njëkk a wax ñoo njëkk a wax subhanallah boo ne walhamdulillah suñ maam aadamaa ko njëkk a wax wala ilaha illallah yonentu yàlla noox moo ko njëkk a wax wallahu akbar yonentu yàlla noox ko njëkk a wax wala hawla wala quwwata illa billahi sayyiduna muhammad moo ko njëkk a wax yonentu bi nee na nag baaqiyaatu saalihaat yële dañ leen di tuddee njën bëtal aljanna